asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak ñaar ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taam mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi musloo ci sa ngërëm ci saw mer di musloo sa jàmm ci sa mbugal allahumma inni audu bi ridaaka min saxatik wa bi muaafatika min uqubatik. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na texe na waa ji nga xam ne dugg na ci lislaam te wërsëga leef ko wërsëg wu doy te sunu boroom defal ko ak doylu ci li mu ko jox. xadiis bi muslim moo ko nette qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qad aflaxa man aslam wa ruziqa kafaafa wa qannaahu llahu bima ataah rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom-ñaari simili, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.